daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee. muy Adji Sarr Ousmane Sonko ca kanamu chambre criminelle ngir ñu dem leeral fa coow li bu dee kii di Adji Sarr dana dem tribunal Ousmane Sonko moom awagul yoonu wuy ji waaye ak lu ci mën di am L'Obs nee nañu dégg nañu ci rajo Futurs Médias RFM ne président chambre criminelle bi nee na gis Ousmane Sonko ak bañ koo gisayam mbir mi dinañu ko àtte bu Ousmane Sonko demul tribunal teewee àtte ba L'Observateur nee nañu li ñu naan jugement par contumace la ñu koy def looleet li ko ca mën a fekk L'Obs mi ngi koy waxtaane ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon fukki nit ak juróomi justice bi woolu ne ay témoigné ci coow li L'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la Sidi Ahmed Mbaye la docteur Alfousseyni Gaye gynécologue bi Aïssata Ba Sala Wade Mamadou Mamour Diallo Aminata Ba Elisabeth Delphine Gomis Mamadou Fall capitaine Oumar Touré Ababacar MC Niass Ndeye Fatou Sène Ibrahima Koulibaly Ndeye Rokhaya Fall Fally Kébé ak Seynabou Ngom di ab masseuse journal L'Info xëy tàllal ay loxom yàlla sunu borom di ko ñaan ngir mu aar Sénégal sàmm réew mi la Sénégal nañu ko yóbbu